Suivez toute l'actualité politique, économique, culture, société, sport. C'est l'heure de votre grande édition sur alkuma FM 107.0. midi 30 jot na fii ci suñu studio mbokk ñi déglu dal leen nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li gën a fës ci bopp xibaar yi. lii gën a fës ci bopp xibaar yi moo di forum économique fii ci Tambacounda lii di trésor public dina ànd ak waa collectivité territoriale ngir jàppale leen ñu mën a def seen financement ci seen wàllu liggéey. immigré de retour nag benn ndaw bi nga xamante ne dafa bëggoon a tukki wante tamit ñu delloo si ko fii ci Tambacounda da doon wax rek jaar-jaaram dinañ ci ñëwaat ci bu ñu yaatal suñu xibaaru digg bëccëg bi ñu wax ci cérémonie de lancement officiel lu foire régionale de l'agriculture ñu koy amal tey jii nag te lancement officiel bi nag ku ko doon def di gouverneur bi fële ca place mairie bu Tambacounda métier ferrailleur fii ci Tambacounda benn métier bi nga xamante ne dafa laaj xam-xam ci xibaaru tàggat yaram la ñuy tëjee suñu xibaaru digg bëccëg bi ànd ceeg madame Awa Ba Keita mbokk ñuy déglu dal leen ak jàmm. Présentation Simone bampoky. ni ma ko waxee yéen ñiy tànn 107.0 fréquence bi ngeen xamante ne moom ngeen tànn pour déglu seen xibaar dal leen nag jàmm lii gën a fës ci bopp xibaar yi ginnaaw buñ doon échanger ak partenaires yi ànd ci ak acteurs yi fële ca mairie bu Tambacounda ñu doon amal benn forum économique objectif bi nag bu ñu viser moo di renforcer significatif yi ak tamit ñu jàppale leen ba ñu mën a dëgmal ay mécanismes yi tax ba ñu mën a innover ñu teewlu ki nga xamante ne moo di maire Mamballa Lo ci micro Maké Dañexo. xam ngeen xel ne depuis ñun bi ñu jëlee pouvoir bi en 2014 budget bi toujours maanaam prévision budget bi danaa nekk ci ay 1,5 milliard moo daan doon budget ci biir 1,5 milliard bi état du Sénégal daana joxe ay fonds de concours ak ay fonds de dotation mais fonds yooyu bu ñëwee dafa am fu ñu koy ciblé fu ñu koy dugal parce que état bi moom moo koy joxe mais dañoo seet ne chaque année budget bi daanaka li ñuy jot ci xaalis du mat 1,5 milliard ay 700 millions lay doon ay 800 millions ay 600 et quelques millions te bu ko defee bu fekkente ne dañoo prévoir budget 1,5 milliard te loolu lépp aussi encore mu nekk lu normal lu ñu war a génnee dañuy dem ba ci digg at mi ñu am ay problème mu xaalis te problème mu xaalis boobu dara warulu ko recouvrement bi moom mooy des moo taxoon tey jii vraiment ñu woote woo ñëpp ñu ñëw parce que budget bi buñ ko xoolee ñaari phase la dafa am recette bala ngay dépense da ngay wax recette bi lii ak lii ak lii ak lii ak lii la ngi def pour ñu am 1,5 milliard. La radio 107.0 Alkuma FM. ba tey ci boobule ndaje nag ci bu muy amal discours am kii di monsieur Cissé dafa ñëwaat ci nouvelle charte bi nga xamante ne jot nañ ko signé le 29 janvier ak ay partenaires loolu nag ngir rek mën a gunge collectivité territoriale yi ñu mën a exécuter seen financement ak ànd ci ak trésor public ñu teewlu ki nga xamante ne moo di monsieur Cissé. loolu nag moo tax it suñu teewaay fi dafa doon li nga xam ne ça coule de source ndax suñuy wax exécution budget suñuy wax gestion financière suñuy wax gouvernance financière des collectivités territoriales wax trésor public ndax comme lu ma waxee tout à l'heure ñoom ñooy dugal koppar bi ñoom ñooy génne koppar bi tam donc bu ko defee loolu moo tax depuis que ñu commencé décentralisation ba léegi trésor dafa impliqué wu de manière active ci biir réflexion bi concernant le processus ndax réseau des comptables publics yi ñu ngi dans tous les départements et dañoo nekk ak maires yi président de conseil départementaux yi ñi nga xam ne ñooy ordonnateur mais dañoo bëgg te dañoo commencé changer li ñu naan paradigme relation bu yàgg ba dañ doon dégg souvent des tensions entre ordonnateur ak comptable. La radio 107.0 Alkuma FM. waaw ba tey ci biir xibaar yi nag comme ni ma ko waxee li gënoon a fës ci bopp xibaar yi kii di Mamadou Sow nekk benn immigré bu nga xamante ne dañ ko delloo nekk fii ci Tambacounda moom nag dafa bëggoon a tukki ci kaw loolu que moom dafa daal di wax ci jaar-jaaram ci bu muy dem foofule loolu nag dina yee ndaw ñu bëri ñi nga xamante ne dañoo bëgg a tukki ñu teewlu moom ci micro Simone. immigrant la na Libye def na Algérie mais
mais dañu ñu jàppoon indiwaat ñu ba fii nii si Tambacounda parce que def naa Libye foofu dafa bari ay jafe-jafe lool surtout ñun fu ñu nekk woon foofu versé woon nañu mais dañoo perdoon suñu xaalis mais ci biir bu ñu perdre suñu xaalis man moom dama doon gént toujours su ma duggee si gaal bi day lab loolu moo taxoon sax man jotuma woon dugg si kii bi mais bu ñu bàyyi woon kii bi ñu weddi woon kii bi ñu demoon 60 personnes la ñu woon quoi mais ñoo ñëpp dañoo desoon si géej bi jaraloon na bo kii temps Kadhafi la woon quoi mu dakkee ñëpp yóbbu leen si fooyi si ambassade ñëpp nekkoon si ambassade 2008 la woon boo Ablaye Wade jël fi ay délégation boo xam ne demoon na ba foofu pour ñu waxtaan ak président kii Kadhafi est-ce que dafa bëgg a refoulé ñëpp wala lu mu soxla si gars yi daal parce que ñëpp la ñu dak ñu dem nekk si ay ambassade léegi ñu nekk foofu ay 10 jours yooyu ñu réglé kii bi Kadhafi dafa ne bëggutul nit ñi ñëpp nekk si benn place boo xam ne parce que même italiens yi commencé nañu xam ne immigré yi Busilim la ñuy jóge quoi si Libye benn place boo xam ne dafa tudd Busilim foofu la immigré yi di jóge di dem Italie loolu moo waraloon loolu finalement après ñu waxtaan ak ñoom ñu bàyyi ñu nekkaat si fooy yi mais man ñàkkoon naa fa xaalis bari parce que maa ngi versé woon 600,000 CFA mais décemment man ak sama rakka ñoo àndoon foofu mais sama rakka bi dafa gaañu foofu mais pour ma dem récupérer frais bi damaa wax ne damay dem foofu ñëpp ñu ne bul dem ba demee policier dañu lay jàpp mais sama rakka dee man du ma dem jël frais bi ñu ne bul dem parce que ñu bari ñu dee foofu kenn ñemewul dem ñu ne boo demee dañu lay jàpp tëj la ma ne man dinaa dem ma dem ba foofu après nekk naa foofu une semaine ñu may laaj yow lu tax nga ñëw fii amuloo papier man amoon naa ay papier mais papier bi benn dëkk boo xam ne dafa tudd benn wali foofu la ñu teyee suñuy papier yi parce que foofu dañu lay jàpp boo yore papier dañuy jël papier bi ñu bàyyi la am na ñoo xam ne sax dañu leen di rey foofu moom même bu nit dee foofu kenn ñemewul wax ne day dem foofu pour récupérer néew bi. La radio 107.0 Alkuma FM. loolu nag dafa daw yaram mu nekkoon ay kàddu ki nga xamante ne moo di Mamadou Sow moom mi nga xamante ne dañ ko daal di rapatrier fii ci biir Tambacounda métier ferrailleur mu nekk benn anarchie bu ñu sukkandikoo ci Malick Diop moom nag mi nga xam ne ni métier bi nga xamante ne dafa laaj xam-xam ak mën-mën ndaxte base construction bâtiment la nee na lu gën a métti moo di fii Tambacounda ñi nga xamante ne ñoo di ferrailleurs yi ñoom amuñu formation ñu teewlu ko moom Malick Diop nekk ferrailleur fii ci Tambacounda ci micro Awa Ba Keita. métier ferraille li ma ci dugal du lan lu bëgg ak demoon armée nekk fa ouvrier nekk génie bi ma ñibbisee réinsérer vie civile nekk ferrailleur écobat métier bi nag bon anarchie la mën nañu wax fii ci biir Tamba parce que daf ci am ñoo xamante dañ ciy dugg fekk na du ay ferrailleur wàllum fayeeku bi aussi boo ko xoolee ñi ciy dégg ñun su suñu cadre ñun franchement ñu ñuy fay bu baax quoi mais dañuy soofantal métier bi ci borom kër yi dañ koy soofantal te bâtiment bu amul fer je pense que bâtiment boobu du bâtiment bu solide bu dëgër parce que fer moo jiitu ci loo gis te aussi boo koy jox laaj na nga jox ko un professionnel bi nga xamante ne xam na ko mais ferrailleurs yi dañuy juddu ci manœuvrage ngay jóge rek gis ñu takk fer nga ñëw yow tamit doon ferrailleur Tamba nag ferrailleur dina fi bëri jafe-jafe ndaxte dañ leen waroon encadré te encadré wu nañ c'est-à-dire ñun dañu bàyyi suñu bopp amul benn kuréel bi nga xamante ne bokk nañ ci donc moo tax affaire bi anarchie lay muróol waxaale ku gën a yomb ferrailleur dafa mel ni tey marchand ambulant boo waxaale ku gën a yomb ngay jël ñun amul dara lu ñu fédéré donc maa ngi ñaan aussi ferrailleur yëpp ak ouvrier yëpp en grosso modo ñu conscientiser seen bopp ñu xool naka la ñuy réunir dajale ñu ñëpp en quelque sorte. La radio 107.0 Alkuma FM. waa ñu wax rek ci wàllum xibaar fii ci Tambacounda Caritas bu Tambacounda daa fas yéene organiser seen 6e édition foire régionale bu agriculture nag fële ca place bu mairie bu Tambacounda ci kaw loolu cérémonie officielle bi nag dañ ko doon lancé tey ci suba te ki ko doon lancé di gouverneur bu région bu Tambacounda di Oumar Mamadou Baldé kii di directeur général bu chaîne nationale Racine Talla moom dafa daal di def ay limogeage maanaam dafa daal di seppi ñenn ñi ci wàllum liggéey bi ki ci mel ni Aliou Thiam mi nga xamante ne moo nekkoon directeur des ressources humaines foofu ca RTS moom nag ki ko remplacé di Michel Ndour nekkoon directeur des programmes et des antennes foofu ca RTS bu ñu sukkandikoo ci benn note bi nga xamante ne moom la ñu fësal nee nañu daal ñi nga xamante ne ñoo di personnel bi ñoo doon réclamer ñu gélee ko foofule. ci
xibaaru tàggat yaram la ñuy dem ànd ci ak madame Keita Awa Ba nuyu naa la. Simone fay naa la. waa xibaaru tàggat yaram tey looñ ci mën a wax. xibaaru tàggat yaram tey dañuy wax ci football rek ci résultat match yi amoon su démb dañ koy dalee fële ci Espagne rek Mirandés dafa daal di daan Villarreal ci 4-2 ci quart de finale coupe du roi bi fële ca France ci 23e journée Ligue 1 bi Olympique Lyonnais ak Amiens dañoo daal di témboo ku nekk kenn dugalut sa morom Toulouse dafa perdre ci kanamu Strasbourg ci benn bal ci dara Brest ak Bordeaux ku nekk dugal na benn bi dañoo témboo Nice ak Reims dañoo témboo ñoom tamit Nice moo dóor ñaari ball Montpellier moom ak Metz ñoom tamit dañoo daal di témboo benn bal ku nekk Marseille moom dafa daal di dóor rek Saint-Étienne ci gannaaw bi nga xamee ne match bi amoon na problème avant muy commencer ndax supporters yi dañ doon xeex ci biti ba tax match bi dafa tardé sax ci commencement bi 15 minutes ñu dem fale ci Angleterre pour 16e de finale de la FA Cup bi foofu nag Tottenham dafa dal Southampton ci 3-2 ñu jeexalee ko ci fu match tey yi fale choc bi ci Espagne lay amee Coupe du Roi quart de finale bi Real dina dalal Real Sociedad ci 18h GMT Athletic Bilbao nag dina dalal moom tamit Barcelone bu 20h jotee li lañ fi amoon ci xibaaru tàggat yaram Simone. jërëjëf madame Keita Awa Ba ci yooyu lay xibaaru tàggat yaram ñu fàttali li gënoon a fës ci bopp xibaar yi. midi 43 li gënoon a fës ci bopp xibaar yi moo di forum économique fii ci Tambacounda lii di trésor public fas yéene gunge lii di collectivité territoriale yi ci wàllum financement immigré bi nga xamante ne dañ ko daal di delloo fii ci Tambacounda nag da doon wax jaajaaram ci biir désert bi lii di cérémonie de lancement officiel lu foire régionale de l'agriculture bu Caritas tey ci suba la doon am fële ca mairie bu Tambacounda métier ferrailleur fii ci Tambacounda mu doon métier bi nga xamante ne dafa laaj xam-xam ak mën-mën ci xibaaru tàggat yaram la ñuy buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi ànd ci ak Awa Ba Keita ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen lëkkaloo ak seen rajo leader la voix du Sénégal oriental di leen jox dig daje ci yeneen jootaayu xibaar.